You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your life. Marhaban bi ya Allah. yow tey naka koor gi boo gisee sa papa doo jóg nuyu ko ndax amoo kilifa de. naa la romb fii yow nga toog ma jógee jumaan doo ñëw nuyu ma. papa maa ngi jégalu koor gi bu mu amati laa wax naa la ko nag baa woon nga sa pàcc féex a jéegi mooy lan ah nga mel ni kaasi ndekki ni ay dafa mënul nit waxu góor nga baax na nag man nag maa ngi yegg ci biir bu ma gis kenn ci kër gi tey maa ngi ci biir. yow Pell yow da ngaa ngaam bëri nga wax lool même suma jàmm. yow mi wàcce weeru koor dinañ la jaamu ci bépp boor. marhaban bi ya Allah marhaban bi. My wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my. waaye raxu doo ma fay. di la ferme toogal te Sonia yow da ngaa amul sama numéro yow tey sama papa ngi nii si biir kër gi sànq la jógee jumaa nga ñëw fii tàggoo woo ak sa déguisement man damaa waxul loolu sax man damaa commencé xiif loo ma indiwaale. yow balaa loolu xanaa nga nuyoo nga fay nuyoo. Sonia bul ma sonal wax ju bëri indi nga ma dara oui ou non. d'accord ma fi indi. dama ci di caaxaan trop li nga yor ak loolu. baraw. bon. defal naa ko. tey nga xam ne sama xëdd bi dafa desee neex sax yow mii yaay def nànk sama papa moom day dof naa ma damay wóor ay xaw ma yi di caaxaan ak lii bàyyi ma woon ko nan la naka la. man daal bu ñëwee. su ma commencé bonbon bi day yomb lool bàyyi ma ñëw ci banaana bi ak banaana yii doo si ba gàtt. dugal dugalal ci mbuus mi dugal déet waa raxu yow dina ñëw bàyyi araxu ndax lu laa wax léegi papa damaa xaw a xiif rek. araxu niin maa ngi ci biir indi siis toog fii duma la may dara man na tey jii gàccee may rey sama papa li ma yàqal sax dafa bëri ci lekk mais wala ak chocolat banana bonbon non mais xam naa nu may def ak moom parce que man fii moom it du ma may dara man it du ma ko may yotaa